yaakaar bu dem la kon déegi dafa rëy te ëpp na te mënatul wëy ñoo ngi leen koy wax les acteurs politiques de quelque bord que ce soit à plus de retenue, à plus de maturité, à plus de responsabilité mënatuñu nangu nit ñi di faatu am sax ñoo xamante ni dafa mel ni dañuy bëgg ci faatu gi wala buñ sañoon sax nit ñi gën a dee réew yi nga xamante ni yëpp encouragé nañ loolu réew yi nga xamante ni yëpp benn jamono banalisé nañ la mort mel ni dee ak dund ñoo yem réew yooyu yëpp ba ñu duggee ci digg boobu ci buntu boobu booba ba tey ci guuta la ñu nekk kon doomu aadama dafa fort, la dignité humaine elle est sacrée et cette sacralité de la dignité humaine waruñu ci négocier jamono benn jamono di jaale nag koo xamante ni tamit serviteur bu mag la woon nekk kilifa bu mag ci Sénégal doon représenter une institution muy soxna Lému Touré Ndiaye bi nga xamante ni suma collègue député la ma koy jaale le groupe parlementaire démocratie et liberté di ko jaale le secrétaire général du parti démocratique sénégalais muy maître Abdoulaye Wade di ñaan sunu borom soxna Lému Touré Ndiaye sunu borom xare ko aljana sunu borom teg ci loxo njabootam te liggéey ba mu yéene woon ba jóg di ko dox ngir askanam ba taxawaayam indi ko assemblée nationale ñoo ngi ñaan yàlla mu fay ko ko te fay ko njabootam te yàlla na bu combat bi mu doon combat yàlla na bu mu neen di jàlle it keneen ki nga xamante ni moom mooy soxna Adja Diallo bi nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam fii